Assalamu alaikum guys, Malay Bege, buongiorno a tutti, buonasera, conforma, ora che viste il nostro video, ok? Comunque ti auguro a tutti quanti buona festa, Enrique Mubarak, a tutti i musulmani e Napoli, tutto il mondo. Io mi chiamo Dembo, oggi siamo qua a Napoli Centro, quindi oggi vengo qua per interviste per tutti quanti qua. Una alla volta. Siamo divertimenti oggi, festeggiamo una cosa particolare, una cosa molto bello, raga. Buongiorno, oggi siamo con chi? Siamo con Nazif, vengo da Benin. Benin? Sì. Da quanto tempo sei qua in Italia? 8-9 anni. 8-9 anni? Sì. Come ti trovi qua? È bellissimo. Allora, una pregunta era, vuoi sapere la festa di nostra musulmane oggi? Sì. Come ti trovate oggi? La festa di Tabaschia è una grande festa rispetto a quella là di Ramadan. Ok, quindi è una festa che c'è molto di persone che vengono a pregare a Napoli Centrale per molto di benedizione, perché se preghiamo insieme c'è molto di come si dice, benedizione, sì, che si fanno, che va bene per tutti i musulmani. Sì. È molto, tantissimo, c'è molte cose che non possiamo dire perché sennò perdiamo molto di tempo. Però quello che possiamo dire è una festa che è molto grande per noi musulmani, è una festa, non c'è un altro, è ottimo. Come italiani ci dice è festa di sacrifici dei musulmani. Bravissimo, è quello. Come francesi, inglesi dice Tabaski. Tabaski, sì. Infatti. Quello. Comunque ti auguro buona festa con tutta la famiglia e tutti gli amici. Grazie. Tutti quelli che stanno qua in Napoli, qua, tutti i mondi musulmani. Sì, grazie. Che vuole dire loro? Salutare. Tanto io voglio augurare a tutti quanti, generazioni di adesso e generazioni future, significa che i figli nostri che noi stiamo pregando, che loro escono a mantenere la religione per bene, per andare più avanti. Quello è. Quindi tanti auguri a tutti quanti. Grazie mille anche a te. Grazie mille fratello. Buongiorno fratello, come stai? Tutto bene, tu? Bene, grazie. Come trova oggi qua? È una bella giornata, inizia bene, fra. Abbiamo pregato, ci siamo visti, degli amici che ci siamo persi di visti, ci siamo visti oggi, è una bella giornata, mi piace. Ti piace? Sì. La famiglia anche tutti contenti, amici? Sì. Anche ho preso una macchina, sto facendo delle foto per fare un po' dei bei ricordi, capito? Ah, bello. Comunque ti augurerai, vai sempre avanti la tua cosa e fai bella cosa, bella festa. Grazie. Oggi mi raccomando, mangia anche piano, non mangia come, sì, capito? Sì. Perché poi dopo se mangia troppo, poi vai tutti a caccare, sai, no? Questo lo so. Grazie mille, grazie. Grazie fratello. Ciao a tutti, Ciao. sono Yaya. Ok. Sampio, andiamo? Tutto bene? Ti parla italiano? Poco? Oh, che lingua sai parlare bene? Vuoi vedere la tua outfit? Sama kai! Bege waay, bege naa leen de. Sampio, naka mu? Lépp jàmm? Sama bien. Waaw sama gars yi maa ngi fii de di la bege yéen ñëpp loo leen gisee Tabaski te tuddee. waaw est-ce que doo wax ak sa waay kii mooy Faramareen bu Napoli de. ñu dem waay. te yow noonu tudd sax. waaw man maa ngi tudd Moustapha. waaw nekk sénégalais. waaw di ànd ak suma xarit yi suma frères yi ñu ñëwoon julli si. ak communauté musulmane bi nekk fii yëpp. vraiment fii lañ ko yàgg di jullee chaque année. kon tey bu nu ñëwaatee di ko julliwaat fii dañ koy sante yàlla sunu borom. waaw di ko rafetlu di ñaan sunu borom lépp lu ñu jublu ci yiw ak jaamu yàlla ak jéggalu sunu borom mu nangul ñu ko. may ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bari. ci barke Seydina Mohamed. xamante wuñu tey fii boole wuñu. voilà xam nga yow loo bëgg si ñun rek dañ koy yombal. Inch'Allah. voilà te puis tamit comme ni ñuy dundee fii. vraiment dund bu rafet la ñun sénégalais yi gambiens yi maliens ivoiriens tout ça. nous sommes des frères.
kon kenn ku ci nekk rek dafa war a jàppee sa morom comme sa frère ñu jàppalante xam ne ñun ñëpp dañu ñëw fii rek pour waaw pour lu ñu suturloo kon nag xam nga dañuy sant yàlla di la encourager tamit ci initiative bi quoi di ñaan sunu borom mu yokkal la ko defal la ci xéewal ak sutura ba fépp fu nga bëgg mu egg fa vraiment yow nit ku baax nga nit ku baax nga te jàmbaar nga ku nangoo liggéey nga man ci réew mi liggéey rek laay nawee nit loo mën a am loo mën a def te nekkuloo nit kuy liggéey man nawloowuma la te man dama la fekk fu ngay liggéeyee nga nekk nit ku baax ku am jom ku bëgg lu baax ku nangoo liggéey loolu moo tax ma jàpp la voilà maa ngi la ci encouragé bu baax a baax maa lay béggee bro maa lay ziar merci beaucoup yàlla na yàlla fay sa ñaanam bi quoi yàlla na yëpp ñaan ko quoi léegi dama lay laajte benn question bi quoi sa outfit bi quoi sa roba ñaaw bi quoi dafa rafet quoi dama xam de ban façon ñaaw la ka moo la ñaaw lii foo ko génne woon waaw yii nii pratiquement ñun souvent Sénégal la ñuy ñawloo bu événement yi amee après ñu envoyé ko mu ñëw fii quoi way lii wax dëgg yàlla suma doom moo ko ñaw koo xam ne suma doomu mag la mu ngi nekk Sénégal merci beaucoup grazie mille fratello è stato molto piacere veramente sei un'unica anche io è stato un piacere grande fratello grazie tu parles italiano? Non. Comment t'appelles? Je m'appelle Abdul Ouzaïd. Et tu? Djebre. Comment? Djebre. Jibril. C'est. Tu? Je m'appelle Omar. Omar. Ouais. Tu? Moi, c'est Mohamed. Mohamed. Et tu, mon frère? Ahmed. Hein? Ahmed. Ahmed. Che origine sei? Io no. Allora, ragazzi, oggi siamo qua al nostro canale, io mi chiamo Dembo, comunque i vostri amici non parla italiano, è peccato chi non parla italiano. Da quanto tempo stai qua, bro? Io adesso mi fa 6 anni. 6 anni, come ti trovo qua? Come? Come ti trovi qui? Qua bene, siamo in Italia. Non posso dire che l'Italia è bellissima con noi perché quando c'è il documento tutti, lavoro, tutto si porta bene. Ok, io vorrei chiedere una cosa. Oggi è una festa nostra musulmana per tutto il mondo. Italiano si dice festa di sacrificio di musulmani, come francese e inglese si dice tabaski. Ok? Quindi oggi come ti comporta con i tuoi amici, con tua famiglia, tutti, anche il mangiare bene, una cosa bella, come ti porta? Per me è una giornata che è una giornata, come si può dire? Una giornata felice, perché cada un anno c'è solo una giornata che facciamo quella festa. Quando questa festa si fa, posso dire, non farò unire con la famiglia, quello che tu non vedi per colpa del lavoro. Per questo giorno non c'è lavoro, siamo insieme con la famiglia. Veniamo mattina per pregare, dopo andiamo a sfruttare, fare qualcosa da mangiare con la famiglia, tutti. Così mi fa una felicità che non posso dire. Non so che è il nome che posso dire con quella felicità. Ok, va bene, ti auguro bro, buona festa per tutti quelli che stanno qua, perché amici tuoi non capiscono italiano, quindi io voglio anche parlare con vostra lingua, però vabbè non abbiamo tempo, quindi vuoi sapere il tuo outfit? Il tuo outfit bellissimo, mi piace. Grazie mille. Come posso trovare con questo tuo outfit? Posso dire che io sono venuto dall'Africa. Da Mali? No, dal Burkina Faso. Sì, sì. Perché l'ho fatto venire dal Burkina Faso. Era il mio cugino che è andato al paese, l'ho chiamato così. Ah, bello, comunque bello. Mi piace il tuo outfit, bellissimo. Grazie. Comunque grazie brother, è stato un piacere, io mi chiamo Dembo. Ok. Sì. Ok ragazzi, siamo ancora qui e sono sempre Dembo e seguite anche il nostro canale, non dimenticare Dembo. Allora, oggi questa è la mia outfit, io ho portato così e questo è il mio fratello mi ha fatto questo in Africa. Quasi 3 anni fa mi ha fatto questo, però tutti quelli che vuoi anche interessare seguitemi sempre, qua è privato anche a me e quindi posso anche avere questo qua, non costa tanto, abbiamo tantissimo outfit, tantissimo stile e stasera vogliamo vedere tutti quanti, tutti i stili che abbiamo qua, quindi ragazzi mi raccomando seguite la nostra pagina, ok? Già sai. Sama guy, bagaimana anda?
Nendef. Tur bi naka la? Sadibou. Sadib. Bro, tur bi naka la? Ansoumana. Ansumano. Bro, tu? Ibra. Ibra. Tu? Alhaji. Alhaji. Hey, mon frère! Tutto a posto. Tutto bene a te? Sì, bene. Che ci dici? Niente, noi siamo felici perché era la festa musulmana. Sono felice per tutti quanti, hai capito? Ok, allora io ho visto la tua vestiti Sì. e il tuo outfit è bellissima, Sì, grazie. veramente è top, è top. Quindi vuoi sapere come l'ha fatto questo e come farà arrivare qua? Mi puoi spiegare un po' la gente come... Ok. Questo vestito ho fatto 3 anni fa. Ok. Quando sono andato in Costa d'Avorio nel 2024 per guardare la Coppa d'Africa. Questo vestito, ho comprato questo vestito, ho portato qui per festeggiare con questo vestito. Lui è bravo, amico, abbiamo fatto tante cose insieme, grande giocatore, abbiamo giocato insieme tanti anni fa. Grazie a tutti, buona festa. Grazie mille fratello. Grazie. Bro, nakamu? Pure. Malaysia? Fainala. No tudu? Alhaji. Alhaji? Sì. Fodega? In Gambia. Gambia? Oggi siamo qui? Siamo qua venuti per pregare. Pregare. Sì. Quindi volevo fare una piccola domanda, la tua outfit. La mia outfit. Ho portato d'Africa, mio amico ho portato d'Africa. Grazie mille bro. Grazie a te. Oh fratello, siamo qui Vai a capo, vai a fare. perché non parla? Perché sei timido. No, lui parla mandinga. Allora, Ale, io voglio dire, Mbejawo. io mi fa io kullina. Ya makulle wa. Ok, lafte che l'outfit naja ma fa. Il outfit lafta ko le tendi galla qua because il pare nasta bakke len contenta bakke il pare ni ya bonni nyaadi gambe nyaadi le fafta ta jang anu fare ko do min nan kamo bonde aka fafta ta jang. No ko do mo bonda kunda 50 euro no lo bonda kunda. 50 euro. 50 euro ya na bole be jeyno so ay karal la soro Gambia. So na da fole no em la fa bayo la pour bana salo no. Ok. Ya sa na da fa nyoke 50 euro sen ya after yalon dani bo ba nyomo la. After yala ba karo bo nyin karale no na kara so yalon. Bo nyin mandra bo nyin ba kala biriya. Ok. So bira sen am sen nante na adreso no. Na so Il pare nasta ko contenta bakke le no. Contenta baraka basha. Il pare nasta. ka dalta nice No, beko. Jambar. Jambar, nakamu? Amu jam. Italia o mandinga o sarakule. Sarawle amu jam. Ha? Amu jam. Nakal. Amu jam. Wah. Nyol. Nakamu? Amu jam. Good morning. How are you? I'm fine. What's your name? My name is Usman. Ansumana. Where are you from? I'm from Gambia. Okay. How long Italy you living here? Almost 1 year 6 months or 1 year 7 months. Okay. I want to check your outfit because I like your outfit because I didn't know how to come to here so some people can do it like this because it's very very nice. Yeah, I know that that time also December my friend go to Gambia. Yeah, when my friend go to Gambia, my sister help us for me. Yeah, I send money for my sister. After my sister help us, you do it for me after you give me my friend. Okay. Yeah. So how money do you spend everything total? Maybe totally 100 plus or 100. 100 plus Yeah, euros. or 100 euros. Okay. Sì. Okay, nice to meet you, bro. Sì. Allora, ciao bro, come stai? Tutto bene, tu? Come ti chiami? Ibra. Di dove sei? Da Gambia. Gambia, da quanto tempo stai qui? Più o meno 9 anni mo. 9 anni. Sì. Ok, allora, io ho visto il tuo outfit, è bellissimo. Sì. Quindi vuole capire come è fatto a fare, quanto costa tutto completo, vedi giù fino sopra, è troppo bello, fantastico fra. Grazie, anche fra. Più o meno è dato mio voglio consumare più o meno 80 euro così. 80 euro, sì. 80 euro, Sì. tutto totale? Sì. Per la spedizione tutto? Sì. Comunque ti ringrazio, io mi chiamo Dembo, seguite il nostro canale, come vuol dire la gente? Voi siete molto bravi, anche come oggi, voi fate una cosa grande per noi. Ok. Deve solo dire voi grazie, così. Buon lavoro. Ok. Grazie mille fratello. Ok, grazie a te. Buona festa. Pure grazie. Auguri. Auguri, sì.
Come state? Quindi oggi siamo con chi? Sei con Salami. Salami? Abdul Salam. Tu? Idris. E tu come ti chiami? Abdul Manan. Abdul Manan. Abdul Manan. Come ti chiami tu? Abdul Rauf. Abdul Rahul. Tu come ti chiami? Traore. Come ti chiami tu? Abdul Karim. Come ti chiami, bro? Gibril. Gibril. Fratello, tu come ti chiami? Amedeo. Amadeo. Sai parlare italiano? Sì. Ok. Come ti chiami, bro? Abdul Rauf. Abdurrahman. Allora, io farei un piccolo domanda. Tuo outfit. Vabbè. Quanto costa tutto il tuo outfit? Le scarpe l'ho comprato da qua a Dolce Gabbana, diciamo 45 euro. I vestiti l'ho fatto in Togo. Diciamo tutti, diciamo 50 euro. 50 euro totale? Sì. E cappellino? Il cappellino diciamo 10 euro. 10 euro? 10, 15, diciamo 15 euro. Da sempre là? Vabbè, sì. Ah, ok. Quindi la festa com'è andato? È bellissima perché penso che si rincontriamo qua tutti quanti, festeggiamo, parliamo, una cosa unica, si fa una volta all'anno, è proprio bellissima. È meravigliosa, no? Meravigliosa, sì. Ok. Vieni. Cosa volete? Vuoi vedere il tuo outfit o la tua amici mostra? Digli il tuo outfit, quanto costa il tuo outfit? Io penso che mi ha preso diciamo 85 euro tutto. Perché 85? Questa è Olanda. La marca Hollandia. Veramente? Sì, veramentissimo. La scarpe? La scarpa la pantofola, 20 sì, euro, scusa. 20 euro. 20 L'ho euro, comprato però qua. qua. Ok. Sì, l'ho comprato qua, 20 euro. Va bene. Grazie. Quindi vuoi domandare un'altra domanda? Sì. La festa, Sì. come si è trovato? L'ho trovato un po', diciamo un po' meglio, perché come festeggiamo da noi non è uguale da qua. Quindi dopo la festa diciamo che dobbiamo essere al lavoro domani mattina o stasera, quindi diciamo che ci troviamo bene, dai. Non come Africa. No, non può essere uguale. Lo so, perché qua è diverso, perché Africa noi facciamo più 4 giorni o 3 giorni, giusto? Sì. E quindi qua non si può fare. Diciamo che qua siamo in paese cristiano, lo quindi dobbiamo festeggiare poco e lavoriamo in più. È vero. Non tu? Man Sadio. Ciao. Fodega. Man Sénégal. Sénégal. Si fan? Région Sédhiou. Sédhiou. Oui. So ñaar at yaa ngi fi? Man. Léegi kay am na 11 ans. 11 ans. waaw dama bëgg di laaj benn question bi quoi ak sa sanse bi quoi. Kan? sanse bi sa ñaaw bi quoi. Da ngay xool caméra bi quoi. Si suma ñaaw baa ngi nii. waaw. Da ngay wax si gars yi loolu. waaw dégg nga li ma wax parce que Modou kay fii ñun amul temps quoi amul jot. Voilà les instant yi am na foog ñu sant yàlla quoi parce que bi nga julli daaw. ren bi bu fekk nga sant yàlla. waaw. yooyu Modou yëpp yàlla jàppal ñun ñëpp. amiin. ku am kayit ku amul kayit yàlla jàppal ñun ñëpp. amiin. ku amul kayit ci déwél bi. yàlla may na ñu kayit. amiin. waaw yàlla may na ñu kayit. amiin. ci barke Muhammadu. sallallahu alayhi wa sallam. amiin. ok jërëjëf waaw kontaan. amiin kontaan naa quoi macha allah kontaan naa. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. E bañaadi? Balanda alhamdulillah. E to ɗum? Mohamed Cissé. E ɓoɗa mum tol to? Guinée Bissau. Mbaɗi no fam muytede? Mashallah. Alhamdulillah. Guinée Bissau e ɓoɗa mum da fanne? Moɗan gore ma fanne. Encore. Ika kriol ɗiyam la? Alhamdulillah. Ok, a ɓeta tan. Ando fan kay ɗiyam la because ndemo international ti quoi. Ok, la fini kale la ɓayeñi yakara mum tol to because la pareñi ana sa bakele quoi. So la fakalo ne ika soto ñaadile bam fo modul france a contact soto no ñaadile bam pour sa fatano italie jam ko en banko alhamdulillah nabayo ngata wala neno boy do le tiktok la nga nabayo sa wala malayano reno
So ika jalle Spain je kabona Africa no totalo nyimbe fukat na jambiri sama to. Nasa edari janero. Awa fi ma janero, alu Bologna lay no. Ah, ila pare mashallah nice sapato. Contento ba che la pare la no. Chando ero la kemela la. Ero keme. Se sai siamo ne fono fanso le pronte la canalo la kuoko. Alhamdulillah sawono momoni ngalje yandal folola no kado sifa alhamdulillah di ngol lumbe kontana lu ono no. Mbinu folal halle le duwala le almala ma ya no jama amin ya rabbi. Daw fanso le ko ya bulan no ya no masata ya fan ya semba warandi. Fande sembo so na ko no yamal ni no le falsa so no inshallah. Inshallah. Kado ñu ko asodo ko laada le no milu mi ngono bi. Asodo ko laada le no. Mashallah. Ya fu nyami wala. Ndo tom dembolti na canalo tom dembolti 464 ne da TikTok ibole jela je qua bana canale fondo YouTube e baje nostro tivo ibole jela qua no yamo ok abarka bak un contento bak yamo un contento mo nagam Maiba nagam naga tayna waaw tey mu ngi nii alhamdulilah xam nga nu ngi nii si Tabaski wi nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm yoo xam nga naka la Garibaldi straight out of Napoli you know. Dembo. maa gaay baat maa non maa si ginnaaw ok moom maa la laajte quoi sa outfit bi quoi macha allah dafa rafet quoi. foo ko ñawal quoi. bro suma mère bi moo ko ñawal man yaa ngi gis ni xam nga type shit xam nga dope to crazy xam nga. blue bi nii xam nga. Okay. Yeah, bro. Si Tabaski bi nii xam nga bro thanks xam nga mairie because gars ñu ngi def dara lu ba xam nga rek ñun ñu ngi fii yoo xam nga naka la outfit bi moom xam nga doo ko mën a am fii Italie fii xam nga. dëgg la so fa nga wax xam nga rek contact mairie so mairie noonu daf ne liggéey boobu. moo ñaata la nga fay li yëpp pour nga ñëw ba fa fii. waaw actually real talk bro like man moom suma mairie wax ma ko rigaalo xam nga. moom moo ko ñëwal daal xam nga because mu ne ma ne bul wóoree dama laa ñëwal xam nga mu ngi Tabaski xam nga so bii moo nekk suma first one. yeah you know xam nga maa yaa moon ay yow waa waramba yi noonu waa xam nga bii moom xam nga rek directly moo nekk suma first one boobu noonu xam nga so léegi man dama lay laajte sa parce que yow artiste nga quoi man tam artiste la quoi comprendre so da ngay wax sa tur artiste bi su xamante ne booy xamante ne ban bëgg na rap du déglu sa musique quoi so wax sa tur bi yëpp quoi man suma artiste name bi ñu ko wax Mose xam nga Spotify YouTube any platform xam nga so maybe likely you can speak English for Italian likely 27 this month ni nga am boat party Golf di Napoli xam nga questo 27 questo mese 27 so live performance artists will be there dancers will be there so just pull up and you know maa ngi ñëw drop some new music yo man coming. Ok. Io volevo augurare sempre, fai sempre come la strada che tu stai, fai sempre positivo, non fare negativo, fai sempre positivo. Quindi Dio ti aiuterai perché sei un ragazzo molto bravo, un ragazzo molto buono e il cuore è pulito. Quindi ti augurerò anche una bella buona festa e per tutta la famiglia, per tutti i tuoi amici. Quindi il nostro canale, tu che cosa vuol dire Fancy? Bro, il nome del canale qual è? Dembo, allora tutti quanti segui il Dembo e poi spingi questa cosa, ci portiamo avanti sempre, è un bravo ragazzo, fa sempre le belle cose, capito? Seguilo anche su Instagram, si vedi come balla, capito? Fortissimo, già sai. Dembo! Grazie fratello, you know grazie mille, fra, grazie. Salam alaikum bro, itodu? Mbemba. Mbemba? Kamara, okay. What am I doing? Mbora Gambia. Okay, so how long you live in Italy? Almost 11 to 12 years now. Ah, that's good, So you happy here? Yeah, really. Yeah? Yeah. How many family you have? I'm with my family, I have 3 kids and my wife, so I'm glad. So I'm managing, as life goes on.
Thank you. So bëgg naa la laajte quoi parce que sa sansement bi macha allah dafa rafet quoi da ngay xool caméra bi quoi sa sansement bi dafa rafet parce que gis naa sa doom bi ak sa jabar ñu ñëpp benn la quoi so bëgg naa xam ne yow foo ko ñëwoon lii bi Sénégal wala Gambia. Bi Gambia laa ko ñëwee. waaw so prix bi dafa seer de quoi. Merci quoi ñoo far yow jërëjëf voilà. jërëjëf so prix bi dafa seer de so da ko mën a wax gars yi quoi ñaata nga jënd lii mooy dama low price rek bro. bad man nga bro. Respect man. Okay, yo man, bad man. Respect. Itodo? Ntom Ibrahima. Ibada mundo? Bada Gambia. Okay, so what male ma inunda Italy jam? Yeah, nunda Italy 2023 dah. 2023. Yeah. So bri dunta janto nyaadile ko kulji nyaadile. Alhamdulillah, because the time women never Gambia ni nara jay buka kilendino is different. Ko si tika mo jamin je anu nata janta ka different. Yeah, ka different. Okay, but sante la fike ni ka ila bayo ni pare ni. Yeah. Ana sa bakele. Yeah. So yen kara kodo nankam jalle la Gambia kodo from Europe. Ni almost na kara mena Gambia maybe $6,000 to $7,000 dan. Ani baysa nin karobi. How much? 6,000 to 7,000. For euro? No, dollars. No, for euro. Euro, baby, you are 100 euro something. Yeah, 100 euro something that. So ite bota Gambia munda wala. Ne bota Basel. Basel. Yeah, bota Basel. Ela Basel kararo na style de man. Mashallah. Man mari akara mari be ko mole no. Yeah, nasi sala karala wala akara no. So after na ka kinyena. Ay jira wa fam kena ko manje. Gaya ke kame to mul lamin ne. Lamin i bota munda. Bota Gambia le. Gambia. So how many years you live in Italy? Be nawato menga jan sanji killing karwo. Sanji killing karwo. Okay, arrête mo lon tawante jam. Nda mo lon tawante. Okay, sa enten brief to janto, sa ite kamune janto. Jankai. Ini mer bota banko kele wolle baadi ngolde wolle famaldi wolle fema beti. Ini mer bota banko kele ini mer ka kan kilem fo. Akumata la ni wolle tara nyoka wato wada nim fanang mie kafuje me an ko abote la banko to ni se dunno ja akumata la dungi. So bi salon ko keta nyaadi le salo ko kolji nyaadi le. Well salo kabinda wolda somandang hakilo dara sul. Akilo dara na wulula le ka dum ka jal ko ni salo sida be wulula le nata na fon na parents wali sama baba sama e duan nyoe foning pareta nata ku wala nata salke la ron se moldi mila ko fama de la na sate to sanji jama wala ka salo diandinde wala mto nyaade because jan salo anu Africa salo differental bakere ba ke fa be differental because different on money janto because jan salo bi academic kilinda mal layan fa mon jang jama mi ka fa mi ang ni man family so to mi ka layan fa no ngata su bolle pes may masinto but because ite ka kodo min sende pour ka san Africa pour ka layan sanjedo e ka layan do mo jele ite bi janto ite ta layan do mo la fonte bara be altento pour ila nyato salo ila nyato ta fonte so olo munyinte falnu balla duati fo ala sambe ma koy momon dinka layanso isan sendi la family anu momon ma sendi la family fo ala se so jarbi nyollu ma ajama ko do nafa ajama le bulo fonte yeme fo kay wala ko wo kay o kumara ba ni la miro man bete ay ba miral ko ndiga ko do menki na wudulaje ndebu ka fendo mo je wolle ka fengo bedo mo sa en defon te fenki la na mole o mira jawani nga jamal fon batan adina sa fon jama buka fenkino bar yaaje ko ila family wallan ko asake nyawnya walna na buka yeboy molbe janne mel sasara mel fenge bar hanibi na dol je hanibi ila badi ngol wala bar itero dol ni kudo kedela jam wal def kafuli la kotenge so akumara lem ibe ko kudo ron kana nyina
suula wala ko be wala mo to nyaata ya okay kontaan ta baake la ko la barka baake alma Allah taala yi ndaje ko ñoo faasale aro ni mi faasa ida fanan ila fudala dami do ite fudala no samande fanan sina suula no ite buluno fennala yena lo nyeno dunia do mo a baraka baake barka okay bro nakamu may ko santa yalla no tudu maa ngi tudd Jibi foo dëkk man maa ngi dëkk Gambia Farafenni sant yàlla bu baax sant yàlla comme la fekkee neen ko la si yàlla may nañu wér-gu-yaram ñu fekkaat ko si jàmm kon li ñu wax ñu sant yàlla alhamdulilah ñu ngi tamit ñaan yàlla ñu fekkee ko ay ati bëri am wér-gu-yaram amiin ak tamit lu ñuy ut yëpp yow seen dream bi yëpp yàlla mu eggale ko si jàmm ba ñu mun a am lu ñu bëgg ñu delluwaat fekkal seen famille bi si jaama. amiin fii moom sant yàlla gis nañ fii ni julli bi moom ak Africa nekkut benn différent mu ngi si. waaw dafa sori sax. différent bu bëri mu ngi si léegi fii yaa ngi gis yow yaa ngi solu ñëw nga julli léegi soo demee kër bi soo ñibbee da ngaa toog si benn place. sa benn kal sa kër wala yow kese yaa ngi toog sa kër mooy saa nii fa sax maa ngi nii sax bar jaruma wax ko quoi xam nga. man maa ngi nii sax maa ngi bëggoon a ñibbi dama xalaat su ma demee kër bi sax man awma lu ma faa def damaa toog foofu noonu kese loolu moo tax ba léegi sax moo tax man maa ngi toog fii nii. yombul loolu moo tax man tamit maa ngi toog fii nii. góor yàlla moo sonn. loolu la góor yàlla moo sonn xam nga sant yàlla comme yàlla mu ngi may jàmm rek ak wér gu yaram. yàlla na mu continuer. amiin ak at yu bëri. di wax tamit julli bi yombut. léegi sa ñaw bi laa bëgg laa jox quoi sa ñaw bi rafet na trop. ñaata xaalis nga koy spend lii yëpp total bi daala bi montoro bi ak ñaw bi. ñaw bi moom. maa ngi ko lu ma si spend maa ngi ko jëndee pièce bi yëpp $2,500 la. suma ñaw bi tamit suma boy moo ma ko ñawal mu ngi tudd yow Mohamed Diop. moo ma ñawal lii moom dëgg boy bi mun na ñëw bu baax a baax. moom lu ma spend yëpp daal daanaka $3,500 la daal. dalasi. soo ko calculé ñaata la fii euro. loolu mu ngi nekk ay yow €50 rek. macha allah ok so yow macha allah sa sanse bi rafet na quoi kontaan naa trop kontaan naa. jërëjëf di wax tamit comme. am na yeneen nit yu xamante ni comme kii lu mu ko wax si soose dégguma soose waaye soo waxee dama dee understand am na ñoo xamante ni dañ dee wax ne ñoom ñi ngi fi nii suñu yónnee xaalis ñoom duñ si lekka ñoom duñ si naan soo xalaat boobu soo ko amee yow doo mën a dimbale sa famille si ginnaaw yow tamit soo xalaatee ba nga nekkee xale sa papa yow xamuloo fa la doon jëlee xaalis struggle yow bu mu doon def pour di la jëndal yére ak xar bi amul kenn ku nga xamante ni yow mu ngi koo dimbale moom kenn la moo yore sa ñaw sa yaay xale yi léegi tey yàlla si la mayee yow tamit nga dem ba nekk mag nga war a toon nga ñëw dimbale sa papa loolu noonu yow nit da nga si war a kontaan bu baax si man moom ifin su ma spendee xaalis bu bëri ifin mu nekk $100,000 la spend sax dama den wax alhamdulilah comme yàlla may na ma tey ba ma màgg maa ngi ko defal suma waajur yi am na ñoo xamante ñu ngi bëgg a gis sunu waajur yi pour defal leen ko tey gars yi nekkul di gis son waajur yi ñi nga amee xaalis mënuñ gis son yaay amul ñi nga xam xaalis mënuñu gis son baay gaañu na amul papier am na ñoo xamante son baay mi ngi gaañu ñi son yaay ñi ngi gaañu am xaalis bi mënuñ koo defal tey yow yaa ngi gis sa yaay yaa ngi gis sa baay am nga xaalis bi pour defal leen ko ak loo mën a spend foofu noonu da nga war a wax alhamdulilah nga sant yàlla nga ñaanal ñu nga xamante ñoom tamit ñàkk neen son yaay yàlla xare leen aljana ñoom tamit ñun tamit yàlla may ñu fan bu gudd ak wér gu yaram ban mottali yow tamit ñun yow sin éene sin dream si jàmm ak salaam yàlla mu defal ñi fii jaama bu baax a baax mais ñi lu ñu ut yëpp ñu amul document yàlla mu may leen document si jaama may leen xaalis bu nga xamante ni dafa nekk xaalis bu nga xamante ni yow yaa ko liggéey mu lew mu xaalis bu barke ñu mën a dem gis seen famille bi so yaa ngi nekk fi ati yàgga ñu loo gis sa famille bi yombut waaye bot xam nga yow loo muñ mujjee inshallah loolu wax lu métti rek dafa jeex gaa ñu ne la lu gaaw rek yow ku muñ le soo muñu yow doo mos a muñ si métier nga daw bu neex du la fa fekk kon si métier da nga toog nga ànd ak patiente yow nga muñ rek lu mu yàgga dina baax di wax comme kontaan nañ bu baax yow tamit voilà ñu ngi laa gërëm yow tamit man mita kontaan naa yàlla na yàlla nangu sa doigt bi li nga nekk di wax ñi yëpp yàlla dimbali ñu ñëpp ku nekk fii ko xamante ne amul papier yàlla na yàlla affaire yëpp mu dimbali quoi
suñu barki Mohamed la sallallahu alayhi wa sallam ku xamante ne am nañ papier ko xamante ne amuñu money pour dem seeti seen famille yàlla na yàlla billahi am affaire yëpp mu yomb ko quoi billahi kontaan naa trop quoi kontaan naa trop quoi baramu so todu nte Fadi Diané boda mun tonto nte bada Gambia mun dafa nte bada Kiyankayaf ok nta mu Guinée Bissau ko nta tom Dembo le Dembo Sano si so abaraka baake abaraka yo lafti kay ninka bi salo ni alia passe nyaadi la differento anu Africa salo mbafara alhamdulillahi rabbil alamin ndunta kono kayral alama alayim funta kono kayral nim badi misilmo tanobe salo kay alhamdulillah nga ala tent ani Africa different amina ko men na ciosanul Kenya ani pare Kenya wala ni Africa fara barum fana alhamdulillahi rabbil alamin fana kan na fake try janne nga Africa kan na culture ka yirwandi tubabol nyaka je foy ka nyabo fe woda mam ala tentolti mashallah nata jang manyi na yala nun tenyi na la fanan because manin ko bambo si be yirkunto si be ba ko nyawnya ita fo no lay bambo nun kana fanan ita fo no lay kuto alhamdulillah africano mba try kanne alinga kata hansai nga ala tento anin dino laka ala baraka bake contenta bake la kola because la diamo very very important because in dunia kono hanamadi mo malo sama mimbinal so bi mo sedo ije no le nine fenko kono janne in TikTok live on kono tane ila ko sina dia yalon sabu bari muso nyina ko nyin ko diata nyina yalon because mo malo dunia kono mo malo mimbina fonte so alhamdulillah rabbi an contente la interview nyina pour no ka diam nga ka caado mondi e france min fono badi woni momondi mi galon ke ba mol jiben na ko na kanalo kono isa ko mi fono e la freno min ba Napoli jang anu min malon koy mallo e France sante sekunelo de tom demboti alon so I'm from Guinea Bissau. I'm living here in Napoli from 10 years now for Napoli so alhamdulillah ila kuma kawni ngakuma tabaka ndes men fono ko men tolo mo fi ngol men be janteng so nganna ya balundi nganyomuta baadi yala ninte be on kam bi ibe janga be diarun so ma sikuyanole astara kuyarin ne kunung biya e diele so tolo mo fi ndamale nyanta ngake bakilim fakil ne nganyomuta nyola kudian nim fay itala kayro mun tatalti mu tatalti ni te tano soto intal nyanta cikala ngake ntati ngema koy biko soma jongobe labanna membul moma ala la long ala damale ala alhamdulillah ngal konto mbake ni la cameraman be ngal tentu ngal jay alama ala nene mu lay nuy sama cameraman mu lay nu mi lay bege bu baax parce que yow borom baax nga yalla doli sa liggéey bi li nga nekk di def ni machallah rafet na trop ñu ñëpp kontaan na ñëpp kontaan na ñëpp mu lay bege quoi bro. Allora ragazzi, buongiorno ancora e siamo sempre noi e nostro canale, nostro attivo. La mia Instagram mi chiamo Dembo Sano, mia TikTok mi chiamo Dembo 464. Ora dobbiamo andare ai ristoranti senegalesi, vediamo oggi questa cucinata con festa dei musulmani, oggi sarebbe sacrificio dei musulmani, una festa più fantastico in Europa ragazzi e tutti musulmani, ok? Oggi siamo via Milano, let's go. Ragazzi, allora abbiamo tutti i piatti e questi piatti si chiamano mafe, kebjen, plasas, queste carne che ho fatto e queste sono la patatina fritta e queste sono con il succo, plasazza e mafe e questo è pollo. Ragazzi, quindi chi vuole seguire il nostro canale, questa signora è top, quindi lui è proprietario. Bara naka yaa ngi ko ñu ngi sant yàlla bu baax naka tey waaye mi ngi nii rek di cool rek inshallah loo gisee tey ci tabaski sant yàlla rek sant yàlla rek ok gars yi ma lay béggee ñun ñëpp parce que Bara sama frère la sama grand frère dëgg la mos ku baax la ak jabar ñu ñëpp comme ñëpp benn la quoi amul morom parce que day toog bu rafet lay toog neex léegi moom dina ñëw wan yëpp via bi dina la wan ban genre plat yi ni toog fii moom dina expliquer ñu yëpp waa Samokoum
waaw na ngeen def ñu ngi leen di ziare bu baax di leen baal wax di leen baal yàlla ñu yàlla boole jéggal ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal yàlla seen canal bi yàlla na ko yàlla yóbbu ca kanam ba ñëpp jot ci ñu ngi sant nag bu baax a baax ñun moom yàlla dañoo suturaal ba nga xaye fi ñu toll nii africain yëpp ñii dañ ñoo jàppe sénégalais ñii jàppe ñu Gambie parce que man def naa Gambie 25 years kon bi ma ñëwee fii nii yéen dama jàpp ne maanaam bu may organiser lu may organiser rek war naa cee mën a boole Gambie moo tax ma jël restaurant bi tudde ko Sénégambia Sénégambia mi ngi ci via Milano Napoli Piazza Garibaldi via Milano Cento Uno képp koo xay bi maanaam soxla nga dara rek boo fi ñëwee dañ ci seet suñu kéemtalaayal kattan luñ ci mën ci lu rafet rek ñu def ko ñun ñoo jaboote ñëpp ñoo jaboote sénégalais yi ñoo jaboote gambien yi waaw loolu daal moo ci nekkoon sama xalaat ñu ngi leen di ñaanal yàlla nag yàlla leen yàlla yëkkati ca kanam ca kaw ca kanam incha allah baax na jërë ngeen jëf yow leen ñaata plat yi ñuy togg façon plat yi leen di togg plat yi moom wax dëgg yàlla plat yi yëpp macha allah yëpp ñu ngi togg ñu ngi togg ceebu jën di togg palaasas di togg yaasa yàpp aceke ak ganaar pollo yëpp lu ci waay soxla rek boo ñëwee daf fi am ko waaw moom daal lu waay bëgg rek boo bëggee carte bi sax ñu jox la ko bu la neexee. loo leen bëgg fii ñëpp am na fii loo bëgg rek fii am na lépp parce que ku baax la dina quoi macha allah day toog comme maanaam soo dugg fii rek comme maanaam yaay sa kër yow sa biir kër Afrique macha allah lépp mu fii VIP la quoi parce que kooku baax la moo am na bitiki sam day jaay ay parfum yooyu. sama doom moo nekk foofu waaw doomam moo nekk foofu léegi ñu dee xool moom tam day jaay ay parfum ay yëpp quoi léegi. moom tam bagaasi moo nekk fii dee jaay moom tam fii baara i soppuñ la mi jaay diw dee jaay lépp moo jaay diw dee jaay everything parfum loo bëgg rek am na fii sempre via Milano 98 quindi tutti ki xamante ne bëgg nga lépp ñëpp am na fii nga ñëw fii jàmm salaam nga jënd parfum du neex sampon amul léegi ñëw leen si biir ñi ma xool leen bagages yi waar gaay yi ñëpp xoolal fii lépp moo ji xoolal lii yëpp ay sampon la ay diw parfum yëpp mu fii yow loo bugg rek nga bugg xeeñ mu neex baara muy jaay lépp soo baara yow depuis nga commencé lii loo gisee fii non fii moom ñu ngi sant yàlla bu baax comme rek business bi nañ ko doon business e Gambie rek moom la ñu indiwaat fii rek. ok Gambie bi ñu fa nekkee tamit def nañ. Serekunda man Guinée Bissau moo la Gambien de. waaw man dama ne bi ñuy nekk Gambie niñ ko organisé woon ak bi ñuy nekk Afrique ni ñu ko organisé woon bi ñu ñëwee fii noonu lañ ko organisé rek. africain yëpp topp suñu gannaaw. ñu jàppale leen ñi man ñu pousse leen ñu jàll ñi mënul ñu jàppale leen pour ñu jóg ci kaw. waaw bi ñu nekkee Afrique tamit nii lañ doon business yi. dañoo liggéey suñu doom fekk suñu ñu organiser leen. fii tamit dama fi nekk mel man kenn ma liggéey indi suma soxna suma doom tamit ñëw ma organiser ko fii suma doom suma doom moo fi nekk man maa ngi ci restaurant bi fee beneen bi moo nekk na le bu màggat bi boobu man maa nekk foofu noonu bii suma jabar moo nekk foofu bii suma doom moo nekk fii man maa nekk fële loolu yëpp nag organisation la boo xay bi ñun ñëpp ñoo ko bokk man maa ko ubbi waaye moomoo ko parce que daanaka africain yëpp kenn ku ci nekk boo ñëwee da nga ci gis sa bopp ni nga ci gisee sa bopp am na ku am bu ñëwee da ciy bokk ku amul tamit bu ñëwee da ciy bokk koo xay bi da ngay ñëw bees tamit xamoo loo war a def ak noo war a def it boo ñëwee dañ lay teg ci yoon pour nga xam fi ngay teg sa tànk ñun daal noonu la ñuy dundee quoi ñu ngi leen di sant yéen di leen gërëm comme na ma koy waxee woon ci restaurant bi noonu laa koy waxee woon fii rek suma doom bi moo nekk ni moom sopp yi bugg naa laajale yow sa bagage yi fii am ka diw am ka parfum am ka lépp yow léegi yow bagage yi loo mën a dundee ak sa frère yi client yi mën a ñëw fii pour jéem mu gën a kaaw. waaw ñun am nañ diw am nañ parfum loo bëgg daal li nga xam ne dañ koy usaare si pour nit am nañ ko. même soo ñu ko amut soo ñu ko waxee ñun danañ la ko lijjantil pour nga am ko. ay ndaw lan nag waaye ndaw yoo xamante ni yu gëm suñu bopp la. léegi ñun dañuy comme nit bu ñuy jàppale moom bëgg nañ ko. suñuy client it am na ñoo xamante ni dañuy def négatif am ñu def dañuy def positif. ndax doomu aadama yëpp yemul. am na ñoo xamante ni dañuy ñëw fii def casino am ñoo xamante ni ñoom it say waay lan waaye liggéey si territoire bi la nekk moo tax. ndax ay ndaw lan yàgg nañ génn. suñu papa lañu fi fekk nag. mu teg ñu si yoon. ñu fekk ko di ko jàppale moom it ak suñu yaay
ñun ñëpp ña ngi fi waaye bëgg na nag kuy jàppale ak client yi gën a xam fii ñun africain yi ban lifin lañ fi am daal